أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk yi bàyyi suñ seen jotaayu xitmatul xaddim te soot nañ beneen yoon ki ngeen ko amadi seen mbokkum tallibe seen dong la Daawuda Jaañ di jégalu bu baax nag ci gëj ci jotaay bi daanaka lay mu làq weer ñu ngi koy jégalu bu baax di nuyu jëwriñ daal di wet jotaay bi noonu la ñuy ziyaare bu baax seen xaadim ci yittewoo geek masha Allah di ko ziyaar bu baax di ziyaar sëriñ Suleymaan fekk ci bunt bi di ziyaar sëñ Maxtaar sëñ Amadi jotaay bi am na solo masha Allah jotaay Alxuraan bi lay nuyu sëriñ Fallu Ka suñu sëriñ di ziyaar baax sëñ Abdulahat Njaay di ko jox wàcc waaye moom tam baax a baax di nuyu sëñ Abdulahat Kim sëriñ Mustafa ak mboolem soxna yi ne ci daara ji comme noonu lu ko waxee rek di jégalu mbokk yaara ji rek ci xaw ci jotaay bi léegi ñu am tëq-tëq su ko defee ñu fàttali nii ñu ngi ci suñu téere bii di Masaalikul Jinaan andi woon wa ba'd yooyu sëriñ di wax ñu toll woon ci jàngale tasawuf jëloon nañ ko ba waroon a liñ baatu tasawuf fan lañ ko xaroo foofu la ñu tegoon suñu baaram waaye mu mel ni jamono ji moom ci bare bari dañu riiri tasawuf lool lii Sëriñ Tuubaa wax ni ci bare bari dakkuruñ ci tasawuf ngir soxor ak xol boo xam ni dafa am ak ràgg ku ci nekk nga xam ne moom moo leen xañ ak leer ba mun ñoo nangu xam-xam ndax mbokk yi xam nga ne xol bu ngëm day xañ boroom ngëm gu sell loolu nag wax dëgg ko xool jamono ji xam ni sax suñu waxee mu feeñ ci waaye suñu bindee mu feeñ ci tegoon nañ sax ndax mu ni yenn ci ñoom sax dañ koy askanale ak xóot ci diine ngir tayyeel gu ñu tayyeel di wax dem bay wax ni tasawuf daal xóotal diine la waaye du caageenu xaju ci diine ndax am na yoo xam mu tasawuf di la ko wax loolu mën naa ñàkk naa la man ngaa dikke noppeek di foog ak di xiif ak bi demee noonu mën naa ñàkk mën nga am diine te ci yegg am na ñuy wax loolu nag tayyeel dong la suñu wetegaat sax ni am na ci ñoo xam ni ŋàññ dañ koy ŋàññ ngir ak tayyeel nga xam ne looy def sa borom sellal li ngay def nga am doo def dara ngir mbindéef ak sopp bànneex tax nañu tayyeel seen maanaam tayyeel ak topp seen bànneex ngir mu leen gaaw sàppi ndax tasawuf daal nu wut daal tàmbali da bàyyi ndax da ngay tàmbali sax wa'bud rabbaka hattaa yaqiinal yaqiin hattaa yaatiyal yaqiin jaamu yàlla ba kër ngay faatu kon looloo tax ñu ci bare bari nag looloo waral ñu nangoo suubu mukk ci xam-xam tasawuf ndax yoon wi la tasawuf di jaarale faatu dong ngay tax nga wàcc ko doo defee da nga mën na bàjjana loolu tax ñu di ko ŋàññ am na ci sax ñoo xam ne dañuy dem ba di ko wax ni bii moom téeŋal dong la ci diine naan kii daal day exagéré rek ci yokk lu ci bokkul loolu nag mooy topp groupe WhatsApp yi réseaux sociaux yi dañ koy gis bu baax a baax a baax a baax waaye nag ñi ci nekk jumuñu de ndax noonu lañ ko sàkk ci ñoom de am na ci ñoo xam sax sëñ bi day banaan leen am na ñoo xam dañuy sàncee ñi nopp maanaam soo leen di waxal waa wàllu tasawuf dañuy sàncee ñi nopp nga xam duñ ko nangoo dégg waaw kon loolu day wane rek mbañ gunu bañ tasawuf loolu dañ wane foofu ndax ñoo am na ci ñoo xam ne boo leen nee tasawuf rek moom mun ñu ko dégg waaw mun ñu ko dégg day mel ni seen nopp yi dañ ko xatt nag mooy seen xol yi ñoo ko mënta déggu am na ci ñoo xam sax dañuy dem ba bind ay téere xam nga ne Ahmad Lo yi nga xam ne téere bii mu bind te xas mu tasawufoone yi nga xam ne lépp loo xam ni lu ñu ñaawale la mu ni ko baj ci téere boobu nga xam ne mat 900 nangam paas amul lenn loo ci mën a seetlu loo xam ni nee na lii moom tasawuf baax leen dañ ko amal waaye lu ñaaw la rek lay génn dem banaan waa tasawuf kat amul lu xaraam ci ñoom maanaam nday xaraamu ci ñoom te seen doom xaraamu ci ñoom bon ko tongtongalee wax ne ñu ko jëlee ci sëriñam Ibnu Taymiya
yooyu ñoom ni dañ koo jële ci tirim saani moo ko nettali te loolu doo ko fekk mukk ci téere mukk loolu nag ay sos la wax dëgg yàlla loolu nag bañ tasawuf rek moom moo ca feeñ su ko defee ñu xam ni tasawuf dëgg-dëgg mbokk yi ci diine la bokk mooy diine ju sell la waaw boo bëggee am diine ju sell dëgg da ngay jàpp ci tasawuf waaw day xool dëgg da ngay xam ni moom mooy diine ju sell dëgg nag ñoo xam ne nag moom mun ñu dégg loolu waaye nag waxal naa la ñooñu moom mooy nga xam ni seen xol yi moo tëju loolu waral fu ñu toll di ko ŋàññi di ko xas di bindari téere waaw loolu nag xol bu yàqu dëgg moo koy waral ndax tasawuf yi si wut li ngay def jëm yàlla rek tax wattandiku tere yi sax ci ndigal yi sellal sa diggante ak sa morom mbokk yi loolu rek mooy tasawuf ñoom nag ñàkk gën ko ñàkk a xam moo waral sax nag téere yu gis sax muy wax ci tasawuf bi ko nangoo ubbi mukk ba doon jaajar loolu nag réer dëgg la kon nag loolu moom ak fàttali la woon rek ci lu ñu wees woon ci ginnaaw jotal nañ caa lim sax lépp loolu ndax jotoon nañ caa lim sax ñi nga xam ne dañuy xas tasawuf ak sikkee la yu demee noonu nga xam ne gindi gi nga xam ne moom la tasawuf di gindi mbindeef yi ak ngeen li nga xam moom la tasawuf am nga xam day sell sa xol nga am leer gëm day jaamu yàlla ko sell koo xam ni suñu borom dana la ko fay àjjana nañ xamante mu tegante ni ñi nga xamee ni maanaam ñu ko waxoon ni borom gumba koo xam ne gumba la maanaam koo xam ne gumba la bu nee moom gisul jant bi nee na nga xam ni jant bi day ñu ngi dàng ci asamaan kon moom mii bu téewee ni mënta gis jant bi téewul ni jant ba ni fang ci asamaan kon moom soo nee tasawuf amuti ngëneel kon moom moo ko gisul waaye sikk si ci moom la nekk waaye nekkul ci tasawuf kon tasawuf ngëneel li kese la tegoon ca itam ni misaale woon ko ni nga xam ni dafa yàlla dafa dogal dafa bébbanti mooy dafa wànneen bu nee moom weer wi nekkul ci asamaan kon moom na jàpp te weer woo xam ne sax fukki fan ak ñeent la am sax nag nga am day leer nañ nga xam ni jërul puusal ma xool ki nga xam ni nag dafa bébbanti wànneen ñàkk gis leeru weer boobu téewul ni weer waa ngi loolu nag daf ko doon misaal ci nit ki ñàkk gi mu ñàkk nangu ngëneelu tasawuf téewul tasawuf am ay ngëneel loolu la doon wax demoon na sax ba déggeen bu koy misaal ci wàllu xorondom doon na ko misaal sax ci bañu xorondom boo xam ni nee na moom du suuru boulevard mooy mbedd mo yaatu su xorondom ne du ma ci jaar nee na du yàq ja yaatu waaye ga dara yooyu yëpp nag daf ci doon misaal rek di wane ni ñiy sikkal tasawuf sikk si nit ku ci tasawuf waaye nag ci ñoom la nekk mu ne nag mukk kon moo tegoon seen naan mooy fi mu doon waxee ni ki tëree su fekkee ni daa fekkoon xam dañ ko sangu bu pare bu naan ko laaboo te moom moo tilim kon da ngay xam ne ñi sikkal tasawuf dëgg sikk si nekkul ci tasawuf waaye ci ñoom la nekk kon nag loolu dafa am solo lool dañ ko doon fàttali ndax wala géej yi jàngoon nañ ko moo tax demoon na sama daal yi teg naan ki nga xam ni mooy ñi nga xam ni dañoo ñaw nga xam ba am ak kawe boroom xam-xam di leen di xeñaane wala ki wéer ki leen di xeñaane du leen tax a suufe mukk da leen gën a yëkkati kay waaye du leen xeñaane te it nag gis nga suñu mag ñi maanaam seen der yi dañ koo tooke gis nga saa soo ci jàppee rek boo muy tuut la lay dal doo ko xam da ngay gis maa ni ko seetlu jamono ji xoolee ñi nga xam ne dañuy sikka tasoo yàqule bu nit gi ni yàqule léeg-léegi ñu ñëw ci fenn woo xam ni danaan bang ñu bëgg koo defaraat mu gën a yokk yëpp nag seen der yi nga xam ne dañ ciy topp ci derub mag ñi rek daana ko waral kon nag daanaka dañuy gën a suufee waaye yëkkati ko di mukk xam-xam boo xam ni maanaam tudd àdduna la lay tàmbale maanaam yittewoo sa borom di sàmmonteeki ndigalam di bàyyi ay tereem
foofu lay tàmbalee ak yow te it li muy mujj mooy xéewal yoo xam ni moom nga ciy jël mu waxoon loolu da nga xam nees ko mën a xeebal te yor am xel kon nag loolu moom ak suufee la rek ak coxor lépp mu ngaa ci xol rek su ko defee ñu ñëw nag ci xaru baat yi insha allah ak baat yi la woon rek kon ñu teg suñu baaraam ci suma istiqaaru kilimatu tasawuf foofu lañu tàmbalee muxtalafun li ñu wuute la fii ca xar ga bi xawaalihim ci ay wax yoo xam ni tafi da dikk dafay leeral baatu tasawuf ci ban baat lañ ko jële loolu na borom xam na cee wuute am na ñu wax ni supfatun mooy tey la wax ne supfatun di firi ak mbaar na saxaabi yi nga xam ne dañoo nekkoon Madina gàddaay ñëwoon fa te amuñu ay àll amuñu woon fa ay bokk dañ leen a defaloon menn mbaa moo xam ne dañ koo taqal ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan ba fanaan ko amaam sarax yut leen ko ñu ni kon melaw ñooñee moom la mu tasawuf ni di roy ñu ni kon baat bi ci fotun la jóge waxii la waxees na ni tam safun ab rang ndax ñoom ginnaaw ca jàkka ja lañ dëkkoon moo taxoon sàppa yi du leen faat waxtu yi daaw leen faat kon faaw ñu bokk ci sàppa yi ñu ni kon baat tasawuf fa la jóge waxii la waxees na itam suufu ngëndal la ngëndal mooy leen nga xam ne mbubb la moo xam day taq ci derwa dëddu àdduna gu ñu dëddu woon àdduna toroxlu woon na taxoon ñu sor mbubb yooyu ñu ni kon baat bi fa la jóge xii la waxees na ba tey sax kon ak sell maanaam seen sellu xol seen digganteeg seen borom ñu ni kon fa la baat bi jóge fax kon xeeñtu ko mun wa xii la waxees na itam xëyru sii ci yudul yi kon bari na lool baat yi kon ni fa la jóge wa kulli képp ci ñoom nag itam burhaanu aw layam mustaxsanu lu ñu rafetlu la indahum fa ñoom aqwaaluhum seeni wax day fii ci xaru baat bi tasiiru dana dolli ko de ala alfin ci junni mu ne waxtaan na ay wax yu bare bare ci baat tasawuf mat junni wax wala mat junni sax waaye nag tax daal naa leen suñu lim nag ñeel wax ya wala fii lay fii déet muy jariñ koo xam ne da nga bëgg a xam baat yu bari yooyu yee ñuy wax ci wàllu tasawuf naan ci la jógee xooli téere yu guddi yi nga xam ni moom lañ ci bind daan jamono sax ba sama xool waxe moom ñu ko yittil fii daal mooy nee na wal xaasilu liy dëgg daal as suufu yi ab suufu yiw maanaam li mun aji xam ne doon ami la koo xam ne jëfe na bi ilmi ci xam-xamam xaqiqatan ci dëgg-dëgg walam yemit te di jàng lii dëgg mooy ab suufu yi daal mooy jàng na xam-xam diine ba xam ko xam nu rafet ba noppi di ko jëfe te du jàng di def loo xam ne dañ koo tere loolu daal ku ni mel kooku manes naa wax ni suuf yi la ko saa mu daal di mu gis saa bu jën daal di sell ak daal di cay nax yenn tilim ak yenn sikki xol du ko am mum tali ala xal bi waa ji feese xol la afkaar ci xalaat fu mu toll rek nay xalaat mbiru boroomam loo xam ne da koy dolli ak leeru gëm yàlla képp ku mel nii kooku mooy ab suufi yi mun xataan muy aji dog li rabbi yi jëm ci boroomam ñel ba tey tukkee ci mbindeef yi day wan gannaaw mbindeef yi jëm ci boroomam musawwiyan muy aji yamale bii naara ayu ngi naaru kee min bat fil matrib bi doon ñu suuf day mujj moom doon ñu xaalis ak doon ñu suuf ñoom lay yemale ci su fekkente ne ak wuute dana ci am xam ko mu xam ni doon ñu xaalis bii soo ko saraxee mën nga ca am bu yool wala mën nga ca am def lu baax wala sàkk ci ngir mu yàlla te loolu mënuñ ko ci doon sooy bu ko doon xam ne loola doon la koy xamee waaye bu doon te daf koy jox ak ñàkk ko denc na nga xamee ne du denc doon ju suuf noonu itam mën na ko may ku nekk noonee lay xamee ni kon su yoon xaaj noonee la koy bañ a dencee kon lu mu am mën na koo jox waaye bi caagi nu joxe gi ak jariñoo gi ñoom la ñu amee déedéet ndax xam ne doon ju suuf ak soo ko joxe ni doo ko amal jariñ du ko mën a jariñoo kon dafa bëgg a wax rek ni maanaam dafa bëgg a wax ni doon ju suuf ñoom ñaar ñoo yem ci suuf moo xaalis a yem ci suuf mën na ko bañ a denc mën na koo joxe te yàlla tax kal ardi mi ngi mel ni suuf daal yurma def na sànni fawka ci kawam kullu xawin lépp li aji bon te moom suuf de wala tudo yi du wane min badi ci tukkee ci mbir illa mari nga leen xolam suuf yi daal soo ko de misaal mi ngi mel ni waa ju baax soo xam ne xol ba dafa laab lewet attan ku ne
nga xam ni ku koy def lu bon ak ku koy def lu baax di ko xàmme du tee bu amee lu baax di ko joxe ñu di ko jox ci jot ci ñaan ñi moom la koy jox nga xam ne suuf si nga xam ni ñenn ñeneen ci tojal ñenn ñi de ci gaanu waaye te saa soo gasee ci suuf su rafet rek ngay gis mun yetawaa dee sa ko jóg alkarim aji baax wala yu na ak aji soxor wal bar ak aji baax wal haasi ak aji mooy wa tas di te dana sax ni teg du yëngatu gisal suuf mii nga xam ne moo koy waaju baax ku tabe ku soxor mooy katu yàlla ñëpp a jaar ci ko waaye danaan dégg rek waaye su fekkoon dafa yor jikko ju dul noona kon day bàyyi waaju baax jaar mu ngi teg waaju bon bu ñëw yëngatu daaneel ko waaye du def noonu ñoom ñaar ñëpp la yemale wa kas saxaabi niki aw xiin waxata xataril maa yi niki doxam ndox fi zilli ca ker ga xam ne xiin su ñëwee suy keral du xàmmee ñu baax ak ñu bon ñëpp lay maasa keral doxug ndox bi itam mu ñëwee wasaqe ak màndarga su xasee bay taw day maasa rek taw du ni suuf si yaay yéefar lan ñoo fi dëkk fi yaay jullit ñoo ko dëkkoon naa tànn yéefar yi wala ma tànn jullit déedéet suuf yi kon nun lay yemale ñëpp des ci naaj ci seetee kon nag waman yekkun ku nekk gasaaka ni ki nii foofu suuf yi yun awlaa wala bu fekkente ne melu lii ma wax nii ko suu daawaa borom woote la rek almal ci lu sax ci lu ñu xam kon su ne suuf yi la day wax rek waaye suuf yi moom mooy kii ñu melal nga xam ne nga yore xam-xam sare bu mat sëkk di ko jëfe doo jàdd yoon benn jamono sa xol bi benn sikk wala benn coxor du ca nekk xol bu gees dell ki leer ngay amee foo toll defaat sa borom amul soxla ci ñu def nga xam ne yàlla dong nga ciy nekk alal adduna ji moom ñàkk ko la yemale du ko xañ mukk xalaat boromam kon loolu yi mooy melaw suuf yi dëgg-dëgg xunaa fii liin hundaha yem na muqaddama kitaab yi ñu jiital téere bi ndax waxoon na la téere bi dafa am muqaddama am ñetti bunt kon muqaddama bi fii la yem su ko defee insha allahu taala am na luñ jotoon a jàng dama la waxoon ni la keroog dañ ciy jaaraat rek mooy insha allah beneen bunt bi ci tege insha allah daan ci jaar waaye fii la buntu tasawuf yam kon su ko dee buntu tasawuf daal ngaañ yi rek coow le bari na waaye lu mën a xew mooy istiqaama rek mooy sax ci ak njub nga xam ne yàlla rek moo lay ñor foo tollu digmul sa borom sellal sa diggante ak sa borom sellal sa diggante ak say morom cër bi nga leen war a jox nga jox leen ko nga xam ne saa su ne da ngay sax dàkk ci jaamu yàlla ragal sa borom digg ragal kooku lañu wooye tasawuf ku ca nekk nag jàpp na yow yaa nga ca yoon ku ko wàcc itam da ngay xam ni dëgg-dëgg kii ci bakkanam rek la nekk waaye nekku ci tasawuf te sëñ bi waxoon ni dëgg-dëgg tasawuf bala nga cee suumu na fekk nga peet ñuy tuddee ay xam-xam sariya yi ni lu mel ni sa njàpp na fekk nga peet ko mooy alwaan lu jëm ci attay jàpp lu jëm ci attay koor lu jëm ci attay aj Makka lu jëm ci attay julli attay yooyu nga xam ne attay sariya la yooyu day fekk nga peeg ko noppi dooga suuwaaw yoon te boo ci suuw itam na nga ànd ak sëriñ bu ko xam boo xam ne moo lay tette di la wan yoon la kon su ko defee loolu moom lañ doon di woon insha allah waaye tasawuf moom mu ni sunu beru ne du beru mukk déedéet ndax boo demee ca masaalik ca buntu bu njëkk ba rek la wax ni Imam Malik la wax ni ki nga xam ni dafa bëgg dokaw yoon rek ni moom tasawuf kese wala moom dafa bëgg fiqhu kese kon kooku ab kàccoor la bu dee ki nga xam dafa wax ni tasawuf dong am du ca boole fiqhu kooku lay mel ni maanaam fusuuxoon ab kàccoor la kon ñoom ñaar dañu mënti taxali ko faw dañuy ànd moo tax man nag ku leen boole ñoom ñaar maanaam dog nga yiw kon noonu lañ koy bëgge waaye koo xam dañu moom xaqiqat dong lay dund moom jaaxaan gënu ko bëri wala ku ñëw ni la moom daal sharia kese maanaam fiq kese rek dong jaaxaan gënu ko rëy kon xaw nga boole leen ñoom ñaar su ko def ñu ngi jéggu bu baax ñu teg suñu baaraam xaw naa gudd ci jéggu mbokk yi yëpp rek yi nga xam ñooy topp jotaay bi wax ne lépp luñ ci gis ci ak njuumte ñu jubbanti na ñàkk xam-xam beeg néew fasaxa gi la rek waaye suñ sañoon moo
gën a tege ci yoon loolu ñu jégalu ñëpp rek in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh